bëgg leen ma far force day di ñu forcer sa bopp day du tax ñu bëgg la dañ lay bëgg ci sunu coobaree bopp ak su sunu dalo xel ak sunu teeg bakkan dañoo bëgg Sonko bëgg ñu dégg Sonko dégg ko xool ci nataal yii rek di nga xam ne bi Sonko parek léegi taf fam woote gaa yi def nañ ko poster yi génn na dañ koo dégg mu dégg ñu loo koŋ la teg ci taabal ji bu nee tëll nga xam ne Sonko lu yomb na waaye doon Sonko jafe macha allah kenn du borom ci tëkkër góor gi nam tàmbalee woon partem ci 2014 day yëg ci pouvoir teew ko continuer noonu sama fukk ak sa fukk sa juróom ak sama juróom ñu ànd doxal nañ daan doxal ndox du bàyyi yoonam de ku fàtte la fal nag li la fal léegi ñëw keesu état bi lekkuwut alali Sénégal yi la sa fukk ak sama fukk ñu taxawaat laaj baatu askan jox leen majorité assemblée nationale insha allahu rabbi ñu doxal réew loo koŋ la teg ci taabal ji lu xeere kenn du moom roy nag du nu roog piir coow li bari na de waaye bu ne tëll am ñu fatu ji yal na yàlla sàmmal ñu ko te yàlla aaral ñu ko dañ koo dégg mu dégg ay militant ak sympathisant yëmut ak militant keneen ak sympathisant keneen kon waajal la 19 ngir anticiper te le 17 kenn du Ousmane Sonko waaye mbokk yi waa gën gabaski yi nee na Dakar Arena gabaskee ko moom waaye gabaski xaalisu kan la doon leen liggéey répp yow gabaski mi yéen ne ñemee gàcca lépp ci sunu turu doom tabax ngeen ne gabaskee ko moom